salaamaaleykum salaamaaleykum fii xanaa amul ay nit salaamaaleykum fii xanaa amul nit yéen da ngeen dégg nit ñi di dof nii maa ne salaamaaleykum soo yow ni ngay nuyu nit ñi yow fii sa morom nekk fi quoi yow ngay garaaw nii ñoo la gën a sadi xoolal man la 10 000 problème li jëntu man day loolu maa ngi ñëw fii salaamaaleykum kenn wuyu ma soo waay joxal nit ñi respect yow loo bëggoon si restaurant bi xoolal jaama nday mbaxalu saal nga defal ma si bëjëg ak suul lépp si biir waaw soo waay mënoo bàyyi sa saaga yi ñun duñ jaay yooyu noonu fii ay lekk tubaab lañ fi jaay quoi ay pizza ay shawarma hamburger lañ fi jaay mbaxalu saal ñu ko jaay fii xoolal sa waay man lekk tubaab soo ma mënta jaay mbaxalu saal nga tëj restaurant bi yaa ngi dégg lu ma la wax avant de parler il faut referer nday chiir